bi mooy seen cabinet Daaru Minam bio ngeen ànd ak Serigne Abdou Guèye Ridial. waaw bee ngeen di seen mooy góor piir 100% kattan léegi nag dañ leen cee defal liquide moo nekk noonu. waaw képp ku am jafe-jafe ci wàllu néew doole ci wàllu këram mën ngaa woote ci 77 943 06 88 wala ñu am yeneen tawat yoo xam ne daa nekk ci seen biir yaram. bari na tawat yi moom bari na deesu ko lim. waaw képp ku am aajo daal ci garab yi wooteel nga wax sa tawat ñu wax la garabam wax la ni nga koy jëfandikoo ci kàttanu yàlla suñu borom. li mooy cabinet Daaru Minam bio waa kër Serigne Bassirou Mbacké. bu dee bii ngeen di seen mooy bi nga xam ne moo jëm ci traitement wu néew kàttan la bii mooy ñi am problème mu awra bu gàtt ñoo ko moom. waaw dama koy bañ a détaillé waaye mu ngi noonu jàmm aajo rek nga woo ñu 77 943 06 88 asalaamaaleykum wa rahmatullah.